kenn bañul yonent bi kenn bañul leen kenn bañu ko amul ku bañ rasulullah amul Moustapha amul koy xool di ko bañ da nga naan jàkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéeféer bi gën a mag ci yéeféer yi ki gën a bon ci àddina bi moo gën a bëgg yonent bi lu tax da nga ko naan jàkk bu fekkoon dafa maase ak sa doom nga bëgg sa doom mel ni moom su maase ak yow nga bëggoon mel ni moom su maase ak sa bàyyi nga bëggoon sa bàyyi mel ni moom loolu ñàkk mën a ne moo jur xasan na jur iñaan kooku mooy taa mooy yaasin sallallahu alayhi wa sallam mooy taayu sayyidun rasulun ko koy nabiyun ne ñëpp dem ni ñu bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku xanaa mooy rasulu rahma alayhi salatu wasalam mooy jaami mooy muqtabin mooy muqtaman mooy rasulul malaayimi sallallahu alayhi wa sallam salli ala Muhammad moo tax gis nga Moustapha xale yéeféer bu mosaan ñëw nii mu romb leen ba nuyu leen wala mu raay seen bopp bu ñu duggee seen kër papa wala bu dugg seen kër yaay ndax Moustapha fu mu romb rek bàyyi fa xeetu àjjana ñetti weer fu Moustapha Moussa romb bàyyi fa xeetu àjjana 3 mois sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee bu yéeféer yi bu ñu gisee seen doom yi xet gi di leen xeeñ xet goo xam ne moo dàq seen parfum yi seen lanvin yi ak seen gongo ak seen cuuraay ñu xanaa da nga demoon ci njabarkat bi li nga xeeñ neex na de bu ko defee ñu bàtteel seen doom yi nan nii mooy kaafir Muhammadu Lamin mooy kaliilul mooy mudassir mooy musammil Abdoulaye leen koy wooye waa jooju la ni wooye Safiyulaay borom raw du ba ci Madinatu Munawwara Kalimulaay xaatim nañ bi yaay waaju la kuloor moom la ñu wooye xaatimu rusli mu xiin mun jël Muhammadu Lamin mu laakiru Naasir Mansoor waaju la kuloor la ñuy wooye nabiyu rahma nabiyu taw ba daana dox ci mbedd